bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina wa habibina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin amma ba'du fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel di ñaan borom bi yàlla subhaanahu wa taala mu boole dafa ñu tawfiq ñu fas yéene dikk ak yéen ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala di door ak yéen benn téere bu am solo muy duruusu lugati al arabiyati li gayri naatiqiina biha muy ay leçon yoo xam ne ci làkku arab la ngir ñi nga xam ne nekkuñu ay arab nekkuñu di làkk arab muy sun classe gi muy téere bu am solo boo xam ne ñeenti xaaj la képp ko fexe ba jàng ñeenti xaaj yi di nga am lef bu yaatu ci làkku arab ci mën a bind ak ci mën a wax ak ci mën a liir su ko defee nag nga door a xóotal sa njàngu arab ci yeneen téere yi ak yeneen programme yi kon ñu yittewoo ko bu baax a baax a baax a baax ndax xam ngeen ne lii di diine lislaam kenn mënu ko comprendre dëgg-dëgg te déggoo làkku arab ndax yàlla subhanahu wa taala mu ngi wàcce téereem bi de alquranul karim ci làkku arab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam arab la woon ci arab la ko doon faram fàcce kon pour ñu dégg ko dëgg-dëgg comprendre ko dëgg-dëgg faw ñu dégg làkku arab moo tax làkk bi war nañ ko xentewoo bu baax a baax ndax moyen la bu ñuy permettre ñu dégg suñu diine téere bi nag ki ko taalif daf ko taalifal ñi nga xam ne suñ classe gi lañ duñu ay arab moo tax mu tàmbale ko ci étape bu yomb boo xam ne daf lay indil ay nataal nataal yi soo ko xoolee rek da ngay xam lu mu doon xanaa ñàkk xam kay tur bi ci làkku arab moo tax daf la koy bindal ci suuf dars bu mu indi nag am na lum la jubloo jàngal ci dars bi comme dars bu njëkk bi nga xam ne moom la ñuy jël tey muy darsul awwal mu ngi ñu ciy jàngal tur yi nga xam ne dañ koy junjee wala lenn ci tur yi ñuy junjee xam ngeen ne olof nim amee junj ci lu jege ak lu sori lool noonu la ko arab amee lu jege da nga naan lii wala nga ne lii nii ne lële ne lee su fekkee jege na da nga naan lii su soree tuuti nga ne lee su soree lool nga ne lële kon xeetu junj yooyu arab am na ko waaye rax ci dolli moom arab la muy junj su nekkee góor da nga ko dégg ca nam ko junjee su nekkee luñ góoral itam ndax mën naa ñàkk a nekk góor nekk lu ñu góoral loolo da nga koy dégg ca na muy junje su nekkee lu jigéen lay junj itam wala lu ñu jigéenal su boobaa itam da nga koy déggee ca lam junj loolu nag di wane richesse làkku arab bi nga xam ne du par hasard yàlla subhanahu wa taala tànn ko wàcce ci lii di alquranul karim muy téere bi nga xam ne daf ko adressé à toute l'humanité kon dars bu njëkk bi ñu ngi jàng ismul ishaara muy tur yi nga xam ne des koy junje gis ngeen haza lii nii haa bi xarfu tanbih la zaa bi mooy ismul ishaara bi nga ne haza lii nii haza fuñ ko waxee nag loole mu ngi junj loo xam ne lu jege la lu nekk góor wala luñ góoral mu indi ñetti nataal benn bi mu ngi sa wàllu ndeyjoor beneen bi ci digg bi benn bi ci sa wàllu càmmoñ soo xoolee nataal yi rek automatiquement da ngay xam lim jubloo nataal waaye xëy na nañ ko waxe ci arab nga dut xam loolee nag moom la bind ci suuf nga xam ne soo ko jàngee rek da nga xam ne kon nataal yi nii lañ koy tudde ci arab bu njëkk bi loo gis ak kër nga gis wala nga ne ab néeg ci suuf
lu mu wax dina haada baytun lii nii ab néeg la wala ak kër. kon ab néeg wala kër naka la ko arab di waxe mooy bayt. suñ ne bayt mooy ab néeg wala ab kër. kon haada baytun lii nii ab néeg la wala nga ne lii nii ak kër la. soo xoolee nataal bi ci digg bi loo gis masjid ab jàkka nga gis. jàkka nuñ koy waxe ci arab masjid lañ koy wax. looloo tax da nga naan haza masjidun lii nii ab jàkka la. haza masjidun lii nii ab jàkka la. sa càmmoñ loo ci gis ab bunt bu ubbeeku. bunt nuñ koy waxe ci arab loolu la lay jàngal mu ne la haza baabun lii nii ab bunt la. mu ngo am na yeneen ñetti misaal yoo xam ne def na ko ci suuf. benn bi soo ko xoolee ab téere la, beneen bi ab bindukaay la, beneen bi ab ubbeekaay la. téere bi téere nu muy tudd ci làkku arab moom la lay xamal ci suuf ne la haza lii nii kitaabun ab téere la. kon da ngay gis ne téere kitaab lañ koy wax. nga ne haza kitaabun lii nii ab téere la. bindukaay nuñ koy wax qalam. looloo tax mu ne haada qalamun lii nii ab bindukaay la. kon ab big wala bindukaay rek ci gàttal qalam lañ koy tudde. bindukaay qalam lañ koy tudde. looloo tax mu ne haada qalamun lii nii ab bindukaay la. ubbeekaay muy caabi nuñ koy tudde ci arab miftaax. loolu tax mu ne haada miftaaxun lii nii ab ubbeekaay la. lii nii ab caabi la. soo xoolee ci suuf itam da nga gis ñetti nataal yoo xam ne moom lañ defaat. benn bi ab bureau la. gis nga ñu teg ab table mel ne dafa am benn document wala benn kay buñ teg ci kaw. nataal bi ci digg bi loo gis ab lal. beneen bi loo gis ab toogukaay muy ab chaise. kon ab bureau nuñ koy waxe bureau ñu ngi koy tuddee ci arab maktab. loolu tax mu ne haza maktabun lii nii ab bureau la. lal bi mu ne haza sarirun lii nii ab lal la. kon lal nuñ koy waxe ci arab sarir. sarir mooy lal. nga ne haza sarirun lii nii ab lal la. haza kursiyun lii nii ab chaise la. lii nii ab chaise la. mu demaat nag ci loo xam ne dafay aju ci laaj. bu njëkk daf la doon junjal loo xam ne lu jege la nekk lu góor wala lu ñu góoral. xam nga ne haza gis nañ ne dañ koy junjee lu jege lu nekk góor wala luñ góoral. léegi nag am na leneen lum ci dolli muy maa pour laajte. maa bi pour laajte la. loolu tax mu ne maa haza def point d'interrogation tomb boo xam ne foo ko gis rek day wone ne lii ab laaj la. màndargab laaj la. maa haza lii lan la. maa haza nag wala maa ñu ngi koy jëfandikoo li ëpp ci lu amut xel. sooy laaj loo xam ne dafa amut xel comme nga ne ma haza mu ne la haza baytun. gis nga néeg bi amut xel waaye lu ñu góoral la. looloo tax mu ne ma haza maa bi wane na ne amut xel. haza wane na ne lu jege la waaye lu ñu góoral la comme nañ ko gisee. kon nee na ma haza lii nii lan la. nga ne haza baytun lii nii kat ab néeg la wala nga ne ab kër la. mu ne haza baytun mu ndax lii ab néeg la wala mu ndax lii ak kër la. nga ne naam haza baytun waaw lii ab néeg la wala nga ne lii kër la. haza nag muy hamzatul istifham boobu fuñ ko jëfandikoo ci ab laaj rek sooy tontu la ngay doore sa tontu mooy naam wala la. su ne haza baytun mu ndax lii ak kër la
danga naan naam waaw, haada baytun lii nii ak kër la, wala nga ne laa déedéet haada masjidun lii ak jàkka la. kon hamzatul istifham bi fuñ ko jëfandikoo rek ci laaj comme fii ni haada baytun tontu la mooy naam haada baytun, wala nga ne la haada masjidun. mu ngoog gis nga lële wetu càmmoñ, gis nga foofu ab chemise nuñ koy waxe ci arab moom la bëgg a jàngal ni la ma haada lii lan la, nga ne haada qamisun lii ni ab chemise la. kon chemise ñu ngi koy tudde ci arab qamis haada qamisun lii nii ab chemise la. ci suufu chemise bi loo gis ab chaise muy ab toogukaay. léegi nag mu ngi lay laaj ne haada sarirun moo ndax lii lal la. jàngoon nañ ne lal mooy sarir, jàngoon nañ ne chaise muy toogukaay bi mooy kursi. mu joxoñ chaise bi nag ne la haada sarirun moo ndax lii lal la, looy tontu comme du lal danga naan laa haada kursiyun déet lii ab chaise la, comme niñ la ko waxoon. su fekkonte ne ab lal la su boobaa danga naan naam haada sarirun. nataal bi ci suuf loo gis ab bindukaay. jàngoon nañ ci paas bi jàll lii di bindukaay ak ubbeekaay muy bic wala bindukaay d'une manière générale, bic, feutre ak marqueur ak yooyu yëpp. mu ne haada qalamun lii ab bindukaay la. mu ne haada miftaaxun moo ndax lii ubbeekaay la, caabi la, caabi bu ñuy ubbee. looy tontu la haada qalamun lii nii ab bindukaay la, lii nii bic la. mu ne ma haada lii lan la, ab biddiw de la dessiné ne la ma haada lii lan la, nga ne haada najmun kon biddiw nuñ koy tudde ci arab najm. looloo tax mu ne haada najmun lii nii ab biddiw la. mu indi la nag ak tàggatu yi day tax bind yi nga jàng nga mën koo takk, mën koo jàpp, mën koo maîtriser. moo xam tàggatu ci wàllu wax bi la wala tàggatu itam ci wàllu bind bi. gis nga mu joxoñ am nataal, xam nga nataal yi mu koy def sa wàllu càmmoñ, bind yi mu def ko sa wàllu ndeyjoor, bind yi moom mooy laaj yi. nataal yi nag la lay laaj lan la doon. nataal bu njëkk bi loo gis, yaa ngi gis ab caabi. mu ne la ma haza lii lan la, looy tontu haza miftaaxun ndax ab caabee fa nekk. nataal ba ca topp loo gis, ab téere nga gis. su la ne ma haza lii lan la wala lii nii lan la tom nekk téere looy wax danga naan haza kitaabun. lan moo ca topp, ab bindukaay. mu ne la ma haza looy tontu haza qalamun. lan moo ca topp, ab bunt bu ubbeeku. su na leena ma haza looy tontu danga naan haza baabun. lan moo ca topp ci nataal yi, ab néeg wala nga ne ab kër. mu ne ma haza lii lan la wala lii nii lan la, looy tontu haza baytun lii ab kër la wala lii ab néeg la. nga ne ma haza lii lan la, nga ne lan haza kursiyun lii ab chaise la, lii ab chaise la. ba tey deuxième exercice mooy tàggatum ñaareel bi. mu ne haza baytun lan nga gis, yow jàkka nga gis sa wàllu càmmoñ. jàkka jooju nag la joxoñ ne la haada baytun moo ndax lii kër la, looy tontu. waxoon nañ la ne laaj bi su tàmbalee muy hamzatul istifham sooy tontu naam ngay tàmbalee wala la. comme lii nii du ak kër te daf laa laaj moo ndax ak kër la, looy tontu danga naan la haza masjidun déet lii ab jàkka la.
mu indi la ab bindukaay ne a hada miftaaxun mu ndax lii caabi la ubbeekaay la looy tontu danga naan la hada qalamun déedéet lii ab bindukaay la. mu indi la chemise ne la a hada qamisun mu ndax lii ab chemise la looy tontu danga naan naam hada qamisun waaw lii ab chemise la parce que ab chemise la. mu indi la lii di weer ne a hada najmun mu ndax lii biddiw la looy tontu danga naan naam hada najmun waaw lii biddiw la. ngoog tamrin ñetteel bi muy ñetteelu tàggatoo bi wala tàggatu laa bëgg a wax mu ne iqra waktub iqra waktub liiral te nga bind. mu ne haada kitaabun loolu nag day tax nga mën a liir waaye itam dafay tax nga mën a bind naga fexe nag wala ngay bind gën a rafet lii nga gis ci téere bi. mu ne iqra waktub haada maktabun haada masjidun haada qalamun haada sarirun ma haada kursiyun haada baytun la haada masjidun ma haada miftaaxun. léegi mu ne man haada léegi jàngoon nañ ne ma ñu ngi koy jëfandikoo ci lu ëpp ci lu amut xel waaye su fekkee lu am xel man lañuy jëfandikoo looloo tax mu ne man haada kii kan la man haada xam nga su nekkee ma haada comme amut xel lii lan la ñuy wax waaye su fekkente ne ko am xel dañ naan kii kan la man haada kii kan la su nekkee ma haada lii lan la. gis nga mu indil la kenn koo xam ne dafay nuru am médecin gis nga loolu ñuy consulter mu teg ko ci noppi nga gis ko noonu looloo tax mu ne la man haada kon da ngay xam ni kii ab fajkat la ab médecin la nga ne haada tabibun kii ab médecin la man haada kii kan la nga ne haada tabibun kii ab médecin la. mu indi am ngone ci wàllu càmmoñ bi ne la man haada looy tontu danga naan haada waladun kii as ngone la. mu indi benn waxambaane boo xam ne mu ngi gàddu saakam kon dafay mel ni ab jàngkat la ab taalibe la ab étudiant la. kon su na lee man haada kii kan la danga naan haada taalibun kii ab jàngkat la ab sàkkukatu xam-xam la ab étudiant la. kon taalib mooy ab étudiant mooy ab jàngkat man haada kii kan la mu ne haada taalibun kii ab étudiant la. haada waladun gis na kat benn waaye benn jëmm ju mag ju taxaw foofu mu ne la haada waladun mu ndax kii as ngone la haada waladun mu ndax kii as ngone la looy tontu la haada rajulun déet kii mag la benn waay la rajul góor la góor gu mag la haada rajulun do as ngone de. léegi ma indiwaat yeneen laaj ne ma haada masjidun ma haada lii lan la haada masjidun lii ab jàkka la. mu ne man haada kii kan la haada taajirun kii ab commerçant la. mooy li ma la doon wax léegi rek moom la bëgg a féddali ci ne su fekkee ne amut xel maa la ñuy jëfandikoo muy ma haada nga ne haada masjidun lii lan la lii ab jàkka la. man haada am na xel nga ne kii kan la haada taajirun kii ab commerçant la ab commerçant taajir mooy ab commerçant. gis nga ab xaj bu toog na le mu ne la haada kalbun kon xaj ñu ngi koy wax ci arab kalb mu ne haada kalbun lii ab xaj la. mu ne a haada kalbun lan moo nekk ci ron xaj bi ab muus moo nekk ci ron xaj bi. mu ne la a haada kalbun mu ndax lii ab xaj la looy tontu laa haada xittun lii ab muus la kon xitt mooy muus. mu ne la haada xittun nga gis am mbaam moo nekk ci ron muus mi. mu ne la haada ximaarun kon mbaam ñu ngi koy wax ci arab ximaar. mu ne haada ximaarun lii nii ab mbaam la.
mu ne la a haada ximaarun indi la aw fas, xam nga fas moom moo nekk ci ron mbaam bi. mu ne la a haada ximaarun moo ndax lii mbaam la, looy tontu la haada xisaanun. kon fas ñu ngi koy tuddee lii di xisaan ci arab. a haada ximaarun moo ndax lii mbaam la, mu ne la déedéet haada xisaanun, lii nii ab fas la. nga gis ron fas bi lan moo fi nekk? gilim. mu ne wama haada, lii lan la? wama haada, lii lan la? mu ne haada jamalun, lii ak giléem la, lii ak giléem la. paas bi ci topp mu indi la ab siq. mu ne la ma haada, mu ne haada diikun, lii ab siq la. kon ab siq ñu ngi ko tuddee ci arab diik. kon mu ne ma haada, lii lan la? mu ne haada diikun, lii ab siq la. mu ne man haada, haada mudarrisun, mu indi nataal boo xam ne ab tableau am ku taxaw ku ci bind, mu mel ni ci ginnaawam am na ay chaise ci nekk, ay gone toog ci. kon day mel ni ci nataal bi ki fi nekk ab jàngalekat la. looloo tax mu ne man haada, kii kan la? nga ne haada mudarrisun, kii ab jàngalekat la. kon ab jàngalekat ñu ngi koy wax mudarris. man haada, kii kan la? mu ne haada mudarrisun, kii ab jàngalekat la. soo xoolee ci suuf looy gis? ab mouchoir. mu ne a haada qamisun, moo ndax lii chemise la? nga ne la déedéet haada mindilun. haada mindilun, mindil mooy mouchoir. mu ne a haada qamisun, moo ndax lii chemise la? nga ne la déedéet haada mindilun, lii nii ab mouchoir la. tamrin mu indi exercice ne iqra waktub. iqra waktub, ci exercice bi nag ci la leçon bi di yem. mu ne iqra waktub, bindal wala liiral te nga bind. li ma la waxoon sànq rek, fexeel bind yi di gën a rafet lii nekk ci téere bi ndax nga mën a bind yu rafet. waaw mu ne ma haada, lii lan la? mu ne haada qalamun, lii ab bindukaay la. ñaareel bi mu ne haada kalbun, lii xaj la. ñetteel bi mu ne man haada, kii kan la? haada tabibun, kii ab médecin la. ñeenteel bi mu ne haada jamalun, lii giléem la. juróomeel bi mu ne haada kalbun, moo ndax lii xaj la? tontu li la haada qittun, déet lii ab muus la. juróom benneel bi haada diikun, moo ndax lii sëq la? nga ne naam. waaw, su la neexee nga ne naam yem ci, su la neexee nga ne naam haada diikun comme niñ ko jàngee ci leçon bi. mais fii itam dalay won ne su la neexee nga ne naam rek yem ci. loolu nag moom moo gën a gàtt. mu ne haada xisaanun, moo ndax lii fas la? nga ne la haada ximaarun, déedéet lii mbaam la. juróom-ñetteel bi haada mindilun, lii nii mouchoir la, lii mouchoir la. mu ne a haada waladun, moo ndax kii as ngone la? nga ne naam, kii as ngone la. fukkeel ba mu ne man haada, kii kan la? nga ne haada rajulun, kii de ab góor la, mooy góor gu mag. kon dars bi fii la yem, muy dars bu njëkk bi ci duruusu lugati al arabiyati li gayri naatiqiina biha. kon fii la ñuy taxaw insha allahu taala ba jotaay bii di ñëw ñu ànd ak yéen ci ñaareelu leçon bi ci kattanu borom bi subhanahu wa taala. aqulu qawli hada